salaam sëñ bi wax ne itam bokk na ci naafila yi nga mën a dundale waxtu itam mooy julli yor bu jant bi fenkee ba julli dagan na nga julli gën jaa néew ñaar rakka wala ñeenti rakka wala juróom benn wala juróom-ñett nag da wax ne bul ko weesu ndax yónente bi mosu koo weesu sallallahu alayhi wa sallam yónente bi daana julli ba juróom-ñett waaye mosu koo weesu sëñ bi nag wax ne julli yor googu li tax mu am solo mooy ku koy sàmmonte sunu borom dalay sàmm ci kaw suuf sunu borom moo lay aaral boppam gis nga xew-xew yi xew sàmmukaay bu nañu na ngeen ko def ngir ñu sàmm leen takk leen masque dugal fii bul nuyu diw waaye moom yow bu fekkee saxal nga di julli yor bis bu ne donte ñaar rakka la suñ mag bi nee na suñ borom jom moo lay aaral boppam dara du agsi ci yow corona beeg lépp dara du agsi ci yow te nee na meneen mbir a ngi ci mooy yowmal xiyaam buñ ci àggee yor ci boppam mooy wax ak suñu borom yow moo lay waxal ak suñu borom moo naa suñu borom waa jii de ba mu nekk ci kaw suuf daana ma sàmm moo tax nag na nga ko jéggal te suñu borom bu ko yor sàkkoo ci moom loolu dana ko defal waaw nee na boo ko dee sànq nag nga xam doo julli yor buñ demee dana wax suñu borom ne ko diw mais de moom dawuma julli moom moo xam nag nga seet noo def ak moom moo tax julli yor sëñ bi de ci bokk na ci ñi dundale waxtu